السادس عن عمر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول لو أنكم دونتنا كيين تتوكلون دغن وكيلو على الله ci yalla حق توكله دغ دغ وكيلوم غا لا رزقكم كون مرسغال لين كما يرسق نيكي مو ورسغالي الطير جناو يا تاخدو درجو خي ما سان بير مي خيف وتروه تمي غونت بوتانا بير مي رeg رواه الترمذي وقال حديث حسن عمر موني دغنا يونتبي صلى الله عليه وسلم موني yeen nit ñi bu ngeen wakirlu won ci yalla deug deug yi wakirlu ga yalla kon mu leen di wërsegal ni mi wërsegalé picc yi tax picc yi buñ xeyé seeni tag seeni bir day xiif dara du ca nek waye bañi gont di ñëb ci seeni bir day fess ñu nak jublu wut ne wakirlu deug deug moy tok rek fas say loxo ne yalla man na ma wërsegal ndax gis nga ni picc yi togu ñu ca tag yi rek nona dañu xey kay yaakar yalla wut nak yalla dal leen di wërsegal ñu rek motax asiyoti day wax ne laysa fi hadha alhadith dalalatun ala alqu'ud an alkasb bal fihi ma yadullu ala talab الرزق لأن الطير إذا غدت فإنها تغدو لطلب الرزق وإنما أراد والله أعلم لو توكلوا على الله تعالى في ذهابهم ومجيئهم وتصرفهم ورأوا أن الخير بيده ومن عنده لم ينصرفوا إلا سالمين غانمين كالطير تغدو خماسا وتعود بطانا لكنهم يعتمدون على قوتهم وجلدهم ويغشون ويكذبون ولا ينصحون وهذا خلاف التوكل من ni hadith bi waxe wone na ne nit ñi war nañu sabablu la yak seen sabablu kay moy dañuy sukkandiko seen doole bop ak seen man man duñu moy titam wax lu amut ak wor ndax bëgg am rek wërseuk de bu fekkon ne dañu xamne yalla mom moy wërseugale jaam bi sabablu rek moko ci wax buñ gëmon lool te japp ko te rafetal aw wutiin kon yalla baaxi leen di leen wërsëgal noné muy wërsëgalé picc ya bu ndé xey du yor dara bu ñu ñibisi seeni biir fess del maanaam daal mooy fexe ba dana ñu dem awala nahaari ci njëlbeen ba ba ximaasan bindoo xiif ay baa miratul butooni dee woos ay biir ñoo jeex ngi ak xiif wa tarjamu te ñu dellu si aaxira nahaar ci mucc bëccëg ba déppaanam bi ñu dee regg ay mumtili atal butooni dee fees ay biir